ndaw ñi mag ñi suñu waajur yi suñu yaay yi ñu yeewu donte yeewu nañ sax ndax kenn mënut leen a nax ndax li nga xam ne moo fi daan am depuis 1960 ñu ñuy nax jël Sénégal def ko benn mburu boo xam ne wala benn gâteau boo xam dañ ko jël di ko paccoo di ko séddoo maanaam ñu fexe yeewu si loolu. yàlla dafa def nag suñ borom andil ñun nit koo xamante ni moom moo gën si Sénégal nit koo xamante ni booy xool ak ngëneel nga xam ne suñu borom mi ngi wax ki gën si yéen daal mooy ki leen gën a rafet jukko waaye ki gën si yéen daal mooy ki leen gën a ragal yàlla. xam alxuraan xam diine jub liggéey si administration sénégalaise maanaam liggéey si ak fonction publique si fukki di nekkoon inspecteur des impôts et domaines def fa fukki at ak juróom di 15 ans musta laal fukki dërëm yu mu moom yàlla andil ñu nit kooku noonu kon nañ fexe ba jàppale ko nañ fexe ba sàmm ko nañ fexe ba aar ko ginnaaw ba ko suñu borom aari mooy li koy def nag mooy ñu yee suñuy xel ba kenn dootuñu mën a nax ñun nag dañu doon nelaw yeewu ñu amoon ñu bari ci Sénégalais yoo xam dañu daan nelaw yeewu li fi amoon mooy ñoo xamante ni mooy business bi nga xamante ni mooy business bi amoon ci politique mooy ku bëgg am ay milliards yu bari da ngay dem ci réew mi da ngay dem dugg ci politique ñu jox la benn poste yow ak sa famille ngeen séddoo am say milliards ñi daan sonn di sonn ñi daan ñàkk di ñàkk te loolu daf fee dañ léegi. ñii nga xam ne Sonko Diomaye yàlla daf leen fi andil Sénégal ba yàlla bëggee Sénégal bëgg Sénégal daf ñoo andil Sonko Diomaye catu Sénégal dëgg nag mooy yàlla xañ ñu Sonko ak Diomaye te yàlla bu ñu ko yàlla xañ te képp koo xamante ni bëgg nga ñoo yàqal lii yàlla boo ko fekkee ndam lii ak neexaayu Sénégal gii nga xam ne réew mii ñuy defar képp koo xam ne daal jug nga bëgg koo yàq yàlla boo ko fekkee wala boo ko fekkee bul ko tal ndax suñu Sénégal lañu bëgg loolu rek moo tax ñu volontaire ñu am volonté am motivation ngir taxaw ngir protéger projet bi nag mooy bëgg Sénégal moom la fi président Sonko woote kon ñun ndaw ñi ñun ñëpp nañ leen taxaw jàppale leen te xam ne ñii ñoom ñoo gën ci Sénégal ñi ngi wax nag le 17 novembre bii di ñëw mooy élection législative moom moo ëpp solo ëpp importance élection présidentielle li tax mooy boo nekkee boo gañee réew mi te amoo majorité assemblée nationale yow doo mën a dogal benn loi te ñii fi nekk nag opposants yi soi-disant ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ànd ak Macky Sall soi-disant le comédien Bougane Gueye Dany nga xam ne c'est un comédien parce que moom il pense que il est plus intelligent que les Sénégalais moom pour moom moo gën a yeewu Sénégalais yi alors qu'il n'est pas intelligent tel n'est pas le cas ay doomi daara lañ bu baax a baax xam nañ fi naxaate te ñëpp dañoo yeewu léegi nag ñoom dañoo bëgg a basé wu ci Sénégalais ci faiblesse su Sénégalais mooy Sénégalais dafa am benn faiblesse su sentimental faiblesse sentimentale boobu mooy yërmande ay waay ndeysaan moom da jàpp nañ waruñu ko woon a jàpp loolu moo tax mu jaral ko muy ñàkk war ma Sonko di ko saaga di ko wax kàddu yi tegginewul bala nga képp koo xam ne rek yaa ngi koy jéem a défendre naan lu tax ñu koy jàpp la buggaan wax Sonko nañ ko wax sa baay la buggaan wax Sonko nañ ko wax sa baay nga xool ba xam li ngay wax yow li ngay défendre dëgg la wala du dëgg kon nit du hypocrite ñii ma fi gis nag ils sont égoïstes maanaam seen bopp rek moo leen ñor muy opposants yi nga xam dañoo bëgg a taxaw nga xam ne mosuñu bëgg Sénégal te duñ ko mës a bëgg ndax bëgg suñu sañoon tey Sénégal dugg ci ay kàmb yoo xamante ne tey Sénégal yàq ñoom ñi récupéré waat réew mi ñoom ak seeni njaboot seeni famille séddoo réew mi jeunes yi di sonn ñoom ñuy jariñu loolu moo fi amoon temps Macky Sall te fi mu toll nii loolu lañ bëgg waaye loolu du jàll parce que le peuple a tout compris peuple bi ñëpp dañoo yeew kon maa ngi wax ndaw ñi na ñëpp yeewu ñii nañ leen jàppale ñu protéger projet bi parce que lañ daan xeex démb nañ xam ne tey la gën a metti de bu ñu bàyyi nañ ñëpp di génn nañuy taxaw sur le terrain nañuy wax nañ ci jàpp nañuy dem di voter yi bu kenn tàyyal ñu am patience may leen ñu liggéey ndax réew mi yàqu depuis 1960 5 ans defaru ko donte ci 5 ans mën nañ ci defar lu bari kon nañ am patience ku nekk na jéem a def wuti boppam góorgóorlu ñu liggéey réew mi dañ xam ne ñëpp yeewu nañ léegi ñoom nag ci ay manipulation ci ay tappale lañ bëgg a jël ñenn ñi dañoo dugg ci politique def faux pas am arrogance boo xam ne nanguwu ñoo reculer ñenn ñi suñu sañoon Sonko woo leen
jox leen xaalis wala mu woo leen ànd ak ñoom di seddoo réew mi te Sonko yàlla moo ko andil Sénégal muy nit ku gore muy nit ku baax wallahi lazim kon ñun daw nañ fexe ba téye ko suñu fukki loxo te xam ne billaahi bu ñu rawee dina gën a métti te yàlla bu mu ñu raw incha allah rabbi kon nañu yeew te xam ne ñii di wax ni ñépp bëgguñu Sénégal ñi bëgg Sénégal mooy Sonko Diomaye ñàkk bëgg Sénégal passé wu lii ñuy def ni mooy buñ sañoon dara lu baax si réew mi ñun ndaw ñi nañ takku ba dëgër gën a yeewu gën a xam li xew jàppale son président Sonko jàppale président Diomaye dem voté ji nangoo liggéey jàppale leen sur le terrain bu jar lu mu jar nañu ko lu mu leen jaral ñoom nañu ko jaral ñun ay jeunes lañ bëgg Sénégal moo tax ñuy génn di wax nii du politique dara waaye bëgg suñu réew moo tax ñuy génn di wax nii ñoom nag si seen i tappale mooy dem nañ ba am seen i ay jeunes yoo xam ne ku génn ñu saaga la ku génn ñu wax la lu ñaaw waaye na ku nekk Sénégal jaral ndax ku leen saaga rek baayam la saaga wala yaayam la saaga kon donc te yeneen saa sallam lu mu dégg kon ñun bu jàpp na yow doo dégg loola li am solo rek mooy lépp lay défendre na ngeen di défendre dëgg défendre vérité mooy défendre sa ngor bañoo égoïste ñii fi nekk ay dañoo égoïste maanaam seen bopp dong leen ñor xeexuluñ dara ñu dul seen bopp ay Bougane Gueye Dany ñooñu nga xam ne ñoom ay impôt la ñu bañ a fay nekk si ay tappale ay njuuj njaaj ak ñeneen bëgg a jël victimiser wu xam ne Sénégalais daal benn feebar